bi déedéet dafa mel ne kii fay bu fayee ki nga xam ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati ginnaaw Sëriñ Saaliw moom fu waay rayeti dara ci màggal am na ci tuyaaba nu far nun la ñuy séntu tuyaaba ñu far jox ko lépp tàmbalee ci moom lépp jëm ci moom te lii nag dañuy ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu sax li feeg noo ngi dund li feeg pàkkam yu tedd yooyu benn nit ma nga fay yeewoo jëf jii di sax di leen fekk si kon noo ngi sant bu baax cantug làmmeñ ñi nga xam ne ñoo ko jëf di ñaan tam sunu borom fay leen sunu borom barkel ko xam naa ne nag sëriñ bi moom gis gi moom du lu ñuy ñaan sax ndax dafa mel ni gis gi mu gis jëf ji moo jiitu jëf ji kon loolu dañ ci am xel mu dal waaye nag nu ñaan ci barkeb jëf ji mu dimbali nu ba nga xam ne day gën a sax tañ koy gën a man la sëñ bu mag bi waxoon ca gànnaar ginnaaw xalwatoom ba nga xam ne am na ñetti fan mu génn ci ginnaaw tàkkusaani ajjuma murit yëpp daw wër xayma bi ndax namm ko ñetti fan yoo xam ne gisuñu jëmmam dégguñu kàddoom mu taxaw teg loxoom ca boppam daan na dama leen di dénk lu gàtt a gàtt daan ne taalim la ak xamle la ñu ne teg mu ne na ngeen xam ne képp kuy jëf mooy la ma say jëf sànq nga ko daat wàccewaat buntu xayma ba delluwaat ci biir loolee nag la ko sunu borom wan ba ma xam ne ku ko mooy la say jëf sànq nga ko loolee nun bu nu amee taw féex yi bokk ci liggéey bi war nañoo sant yàlla baax Sëriñ Saaliw daan wax ne Muhammadunul Muxtaari laa xalqa mislahu bi am daahi xat xustu wala awdu ahmada daan na xanaa bayit woowu rek day war naa tax a sant yàlla ndax sàllaaw day ka wax lool de ba muy dem ci géej gi ñun gënee guñu adduna kon bu ñu ñëwee ba mën ko sant la yàlla day war nañoo sant bu baax a baax kon nag nun noo ngi noonu bu fekkente ne lii rek dégg rek lañ ci am coono bépp mu sosoo ko ba mu desuk fay mun a fay gi ku ma ci defal la nga man dinaa bokk ak yow la ma sunu borom fay kon nag alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant mboolem mbokki daara Nooru Munirun di leen gërëm waaye nag di leen xamal ne liggéey bi bu doon ñaar benn bi rek moo sontu nii ñu xam ne nag yii niñ ko baaxoo waxee dañ koy yóbbu Xelkom te buñ ko yóbboo ñañ koy jox du dañ koy lakk du dañ koy dugal ci ndox baxal ba mu ñor ñu génne ko dafa war a am lu mu àndal kon ndugg mi nga xam ne moom la ñuy def màggal gu jot mu war a ànd ak ay naan war a ànd ak ay fruits war a ànd ak attaaya war a ànd ak café war a ànd ak suukar nañ xam ne lu ko jëf amu fi lu ko jënd amu fi kon nag ñoo ngi soññewaat ñëpp ci ak jaayante nag ci alal du dara lu dul teg ci loxob Sëñ Tuubaa ne ko teel ma ba ma fekk si la loolu rek la da nga koy teg ci loxol Sëñ Tuubaa tam wóor na ne boo duggee ci bàmmeel mooy li lay njëkk a fekk si loolu yaakaar naa lu ci waay defar nga ko xeeb jox Sëñ Tuubaa ne ko teel ma te mu wóor na la yàgg dinañ xëy bis ne diw ginnaaw tisbaar lañ koy denc wala ginnaaw takkusaan wala 10 heures lañ koy denc te tëraay boobee mbooleem lu la teewoon a jëfal Sëñ Tuubaa ci àddina ko koy bàyyi Sëñ Tuubaa moom la teewoon a jëfal na nga yaakaar ca bàmmeel Sëñ Tuubaa moom nag ngir mu fekk si la jël la nga jox la nga am jox ko rek mooy tam fekk si la sëriñ bi daan na wax ne seeni bàmmeel ëpp naa fa seeni yéene jëfal ma ak seeni jëf moo leen di wéttali ci bàmmeel waaye ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa moom ëpp na ci bàmmeel Sëñ Tuubaa yaakaar naa ne ku mu fekkoon ci sa bàmmeel doo fa jóge da ngay wax suñu borom ne ko far ko def ko rek muy sama àjjana ndax neexay ga kon ku fa dajeeg lu sedd soxol na nga jàpp ne du sëriñ bi waaye jëf ya nga ko doon jëfal ak yéene ja nga ko doon jëfal moo la fekk ci bàmmeel loolu nag ku ko defut wa ana laysa lil insaani illa ma shaa doomu aadama lu mu jëf dong lañ koy fay man amila saalihan fa li nafsihi kon nag looloo war a tax ñu gën a yeesalaat li des ci màggal gi waar la wu rëy jënd nañ ñaar fukki nag ak benn anke liñ ko jundee toll na ci 4 millions yu teg juróom-ñett fukki junni ak weccet yaakaar naa ne nag loolu lu ñu toll soxlawaat nañ ko ngir ndugg mi nga xam ne mooy dem ci daara yi nun nag bu ñu defee loolu ba noppi nanu garanti suñu digganteeg Sëñ Tuubaa ne Sëñ Saaliw moom lan bëggoon defal nañ ko la ci des nag bu bis ba ñëwee luñ ca sant sunu borom rek xamal ne loolu ak ndolleel la lillazina ahsanul husna wa siyaada lii mooy alxusna siyaada ga nag luñ dolliwaat ci bis ba rek day fekk son xusna ji waaye mat na sëkk ndax la mu bëggoon féete nañ ko ca yàlla nañu yàlla féete suñu lépp te nangoo ñu jëf yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñëpp di leen siyaare bu baax foo leen fi mënti nekk rek muy ñi nekk fii ci Sénégal ak ci goxu bitim réew yëpp ñu ngi leen di siyaare te di leen sant ci jëf yeeg lépp rek ni ko jëwriñ waxee ci kàddoom yu am solo yi xëy na duñu dikkaat ci lu ci bëree bari suñu kàddu yëpp xëy na day concentré wu jëm ci
jaayante ak sonje képp ndax daanaka jëriñ wax na li fi matoon a wax yëpp muy li ñuy jënd ci ay nag boo leen xoolee maa ngi doon leeral daanaka li ñuy dajaloon ci koom daanaka 6 millions yi tuutee ci teg tuuti mu mat waaye boo xoolee daanaka li ñu jëndi daanaka egg na 5 millions kon day mel ni li ci des daanaka matul sax 1 million te li fi des nag daanaka nañ jàpp ni 6 millions soxlawaat nañ ko ci loo xam ne moo war a jëm ci ndugum Xelcom beeg li jëm ci wàllu naanu yeeg li jëm ci wàllu màggalu HLM yaag lépp rek nga xam ne ci lay jëm kon nag fi mu ne day mel ni jaayante képp a des ci 2 mois moo ñu dese daanaka bu sax 2 mois da nga naan 1 mois moo ñu dese ci màggal gi ñëw ndax boo xoolee 1 mois boo ko ci génnee li ci des yëpp daanaka préparation képp lay doon kon fi mu ne day mel ni jaayante képp moo fi des kon li ñuy wax suñu kàddu mi ngi jëm ci mbooloo mi yëpp ñu fas yéene jaayante ak Serigne Touba te xam ni li ñuy dese ci waar bëri na lool boo xoolee nag li ci ëpp ci at yu weesu daan nañ ko teel a jënd ngir mën a préparé wu waaye fi mu ne amul temps préparation fi mu ne jaayante képp moo fi des wax ji soxlawul muy bëri la daara ji baaxoo képp moo fi des muy jaayante Serigne Cheikh daan nañu sant ay jëf yoo xam ne ci ay 15 jours la ñu ko daan sant 1 mois te teewul dañ koy matal kon lii waxee su ko ndax boo xoolee màggalu Sëñ Touba bi daanaka ñun ñëpp moom la ñu am li jëriñ doon leeral naan ku ci nekk la nga gën a yaakaar ci sa bàmmeel mooy jëf yi ngay jëf damay jàpp ni murit yaakaaram mënta weesu lu ëpp màggal ak gàmm murit moom bu jaayantewul jëful ci màggal ak gàmm ana fan lay jëfee waat ndax assurance bu ci amul ci beneen jëf kon nañu xam ni fi mu ne mbir maa ngi nii jàmp na jege na jaayante képp lañ ci soxla kon ñu ngi woo mbooloo yëpp waa États-Unis Canada France Italie Espagne ñëpp ñu ngi leen di woo ci jaayante balaa weer ñu dajale lu mu dee 6 millions dem yot sëriñ bi ca daaraam ya suñuy kàddu daal xam naa ni du weesu loolu di jaajëfal ñëpp ci première tranche bi te ñaan yàlla ñu sunu borom nangul di fàttali rek waxi sëriñ bi la mu waxoon bokk na li ma gën a bëgg ku ma ci dimbali mooy sama daara yi kon nañu xam ni kat fi mu ne daara yi la ñu fa war la ñu war a dimbalee sëriñ bi mooy lii fi des muy jëf jëmee ca daara ji ñu ngi jaajëfalaat ñëpp di tuubal ñëpp te ñaan sunu borom yàlla nañ defaral tawfeex ba deuxième من لي يجوز